أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية. أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية. هو الحكيم القدير أحمده سبحانه وأشكره وأشهد أنه رب السماوات ورب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض والعزيز الحكيم رفيع درجات في العرش وإن من شيء إلا يسبح بحمده وما يعقلها إلا العالمون وفوق كل ذي علم عليم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ملء ما علم وعدد ما علم وسيئة ما علم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه ولا مماثل ولا معاند. شارزا تكسب لقائلها أعلى درجات الإيمان وتنجيه من أهوال النيران وتسكنه أعلى فرائض الجنان. والصلاة والسلام على مجمع شأنه وسر حكمته ونور خلقه وعين عينه تالي السبع المثاني بصفات الحقية والخلقية سيد الكون إنسه وجنه عين الرحمة الربانية البصير النذير قادم الحضرة القدسية الموحد له مطلق التقدير سيدنا محمد الفاتح القاتم النبوة والولاية المجلي بالخير المدبر العالم ورضوان من الله العزيز الغفار على الناصر بالحق في عالم الغيب والشهادة صديقه الأكبر بشريعته وتكاليفه المجاهد في سبيل الله أسوى المجاهدة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. سبحان الله والحمد لله بكرة وأصيلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa yaa ibadallahi taala yéen jaami yàlla mu màgg mi fasma'u déglu leen wa ansitoo tamit fitantalu rahaakumullahu yàlla yàlla sàmm leen wal taalamu anna xaaliqakum na ngeen xam ne ki leen bind dey maa xalaqakum bindu leen amasan ngeen fontu de innama xalaqal jinna wal insa lil ibaadati wal iman li tax ma bind nit ak jinne mooy jaamu ko ak gëm ko watlubu woon na ngeen di sàkku noo fu ngeen toll siyaadataha ak yokkum bil insaani fi kulli makaani wa zamaan ci def mu rafet bépp barab ak bépp jamono wa in min ukidiha mutaabaatu nabi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci gën a fate nag ci
ci rafetal ak yokk sa gëm yàlla mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi aqwaal wal afaal ci ay jëf ak i waxin is huwa aynu taqwa ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam mooy jëmmi ragal yàlla alasi ragal yàlla mi nga xam ne yanaalu llaaha taala mooy xàggi fa yàlla ndax alquran mi nga wax ne lan yanaalaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum def di ngeen rendi yàpp wi lépp du àgg fa yàlla la yàgg fa yàlla na mooy ragal yàlla di ngeen ko defee wa ahamu saalika li gën a am solo nag ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bisam tey bii al istinaana bi sunnatihi mooy sunnaanti moo di defee noonu daan defee fexe bi xëyati lasi huwa ahsanul iidayni ci feetu tabaski yi nga xam ne moo gën a màgg ci ñaari feet yi muy korite ak tabaski al masruu ñi ngi ko yoonal fi samani abina ibrahima al xalil ci jamonoy maam ibrahima xalil loolu xaw naa yàgg xaytu amara allah bi sabhi waladihi fa ko boroom digalee na ko noone di doomam bi isxaaqa aw ismail ñu wute ci ñi ne isxaaqa la ñi ne ismaila wa fadaahu bi tabshil jalili yàlla mujjutee ismaila ci xaaf mu rëy rëy fa saara sunnatan baaxiyatan ila yawmina loolu la des nekk suuna suñuy doxal di ko def ba suñ bisab tey bii way afdalu min sadaqati wala atqi bisab tey jii nag sarax ak goreel jaam li ñuy baax baax léegi sa baskee fu gën wa qiila bil wujubi wax ne sax dafa war fa man tarakaha qaadiran asima képp ku ko man te nekk koo def kon def nga bàkkaar wa tajibu bi nuzuri wa taayuni isaltamaha bi lisaanihi xar mii nag moom laay tabaskee ci lay waree benn mu wax ko wala mu yiinu ko wan niyatu ana siraaya wala mu yiinu ko ba muy jënd gàtt ba kër ma jël ala maaruf ci lañ xam wal mahmur biha ki ñu digal mu xam mu reen tabaski nag xurrum mustatiun xaaru haajin dafay nekk gor te man ko te mu nekk xujjaaj wal mustatiun min laa yaxtaaju li samaniha fi la aami xend maalikin ki ko man nag mooy koo xam ne ki njëg gi ngay jëndee xar mi xamoo ci soxla ci xar mi yépp nag wala yastalafu laha ala xilaaf tabaski nag duñ ko lebal loolu na xuute nañ ci loolu moom xuute nañ ci wa man indahu sawbaan ahaduhuma yakfi baa lahu saani ku am ñaari bu yu dëgër yu ñu ne fitne yu garanti mën ngaa jaay benn ba jëndee ko tabaski wa shartu an yakuna min an-naami tabaski moom ñu leen wax nag charte bi mooy mu nekk juri kër njaaxal la mooy ko wala afdal li gën ci juri kër yi nag ada mu mooy xar sumal bàqaru topp nag suma max dafa béy suma ibi topp géej wa sanniyu wal fawla ak kuuy wala xar ak boroy béjjën afdalu min gayriha kuuy moo gën ñu kuuy bu am béjjën moo gën bu amul béjjën wa axaru way isiwu ak gisaw mi ne daane xaar nag la nga xam ne moo ci gën a néew ci li ñuy tabaskee mooy loo xam ne mooy gisaw mooy foqat wa sanniyu min gayrihi wa huwa mi ne daane lu sànni ne ci lu xar loolu tam moo gën ibnu sanatin wa qiila ibnu xasanate ashurin sànni yu ne ci xar dañuy wax ne mooy doomi fukki weer wala doomi juróom benn weer wa qiila ibnu samayatin wa qiila ibnu sitatin wax nañ ne doomi fukki weer ci xar moo mat tabaski waaye am na ñeneen ñu wax ne juróom-ñetti weer mën na tabaski am na ñuy wax ne juróom benn weer mën na tabaski comme ni nga ko xamee ci xari jamono jii nga xam ne dafa gaaw a màgg dafa gaaw a rëy wal awwalu huwa al mashhur mu mat fukki weer mooy li gën a siiw wa sànni yu liy mas tabaski mi neen maxee si ci bëy ibnu sanatayni mooy bëy wax ñaari xat wa qiila maaluhu sanatun wa daxala fi saaniya xam na ñeneen ñi wax ne bëy boo xamee xat ba dugg ci xatam ñaari nag lu mu néew néew rek kon na tabaski wa min al ibli maalahu sittatin
giléem nag moom li ciy mat tabaski mooy giléem boo xam ne xam na juróom-benn at wa nahaa li ñu tabaskee mi ngi koy wax wa nuhiya anil harja kuy soox bu wér nga xam ne ñëpp ku seen xam ne day soox wala marid si wala bu feebar wala xaj faa wala boo xee dafa lapp ba wow kongu wala ma ko wër xarne ak borom bi jënd damm in kaanu yënd nii su nekkee day nàcc waaye su nekkee daaru damm na wér na kon damm boobu yàqu dara wala ba samatu tee nañ bu fër wala maqtaatul usni tee nañ bu ndagg nobba wa samaaw tee nañ bu tëx wa naa tee nañ xanil qarxaa wa sharxaa wal muqaabala wal mudaabara mahamul ala na fi kamaari ñeenti xanam yooyu di xam ci gàttab tabaski su ci amee dàq nañ ne matu tabaski wa sharxaa hiyal maqtuatu usni mooy koo xam ne dañoo dagg nobba wal muqaabala hiya lati qataa tarfa anfiha mooy boo xee dañoo dagg ñuddu bakkan bi wal mudaabara hiya lati qataa tarfa usniha dañoo dagg sa pegg nobba min ma aqira ca mujj ga waxtu wi ñuy reen tabaski nag fil yawmi al awwal ci bis bu njëkk ba min ayaamiha salaasi ci fanam ñett baada salaatil iid gannaaw bu ñu julee eet la wa sabiyu imaam ak gannaaw bu ñu limaane ba pare wa yantaqi an yubrisaha ila al musalli jaar na ci imaam nag tabaski mi mu génne muy julee kaaba fa in lam yafaal su génnewul tabaski fa fi isaa'i man sabaha qablahu qawlaani ku ko njëkk a rendi kon mën a tabaski wala mën a tabaski ñaari wax lañ ci wax ndax ilimaam moo def li war a def moo lu xaw a gaawante kon ñu ngi koy yedd ñi wax ne xamut waaye ñu ngi ko dëggal ci ilimaam lim génne wa aaxiru waxtu sabxi waxtu wi nga xam ne nag ku yéex a tardé boo ca xàggee fa la mën a em min xuróobi samsi mi yawmi saalih mooy gannaaw suba bu jant ba xasee so reeni tabaski wéy na wa tawala sabuha saahibuha gàttal tabaski nag li ci jaadu mooy ki ko moom mu méngoo leen digal wa in kaana imraatan fekkee sax jigéen la moo ko war a rendi wa in istadaaba su wutalee nag wa huwa qaadiru tam mu mën a rendi mu wax rendi ma tam mën a rendi ay saa doy na ko de wa bi sa ma sana waana lu def ñaaw na fa in hajisa su nekkee dafa tëlee rendi nag wastanaa bu wutal yaxduru dafay teew fa ñuy rendee way yan yi muy yéene leen tabaski la ñuy rendi way àqusu wala way yéene tam yéene wala yaqusu naibu cheyan fi nasiri amalihi waa ji ko rendil nag rendil gi mu ko rendeel di jël benn pay woowu ay lim ci namm ci tabaski asabhu mooy rendi lim namm ci ren nag ñii lañ koy rendee gàtt bi ñii lañ koy rendee imraarul aalati mooy mu dawal paaka bi xaalatul xóomi ci kaw ñaari sëti di doq yi wala wala yéene ak puut gi wa yastaqbilu mu jubali ko xibla wa yusammillaha mu wax bismillah azza wa jalla wa yummiru sikkiina murran mu dawal paaka bi dawal boo xam ne mu isan dana ko noppal wa yadahu fi sabhi bi haysu yakunu alxarasu ila rasi paaka bi nag bu koy rendi da koy teg foo xam ne wóor na ko ne mu daggee xoor bi ci baat bi dafay ànd ak dox dafay ànd ak bopp bi bu ma ànd ak baat bi loolu moo rafet wala yajuuzu bay'u shay'in minha tabaski na jaay ci dara dagal wala yu ajjaru wala yu baddalu duñ ci yoon kenn duñ ko weccoo itam wa yaakulu borom tabaski dana ci lekk wa yatasaddaqu dana ci saraxe loolu mën nañ ci man waaye mënuñ cee jaay mënuñ cee weccoo min xayri tahdidin wa yahabu min xayri tahdidin borom tabaski nag dana ci maye waaye nag xamul lu ñu kenn di xaasu naa ko moo ko moom ba nga xam ne boo ko joxu sax mu sañ la cee xas comme ni muy xamee ci jamono bii wa qadaa sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag tabaski woon na bi kab seynil am na hayni aqranayni tabaski woon na ñaari xaaf
am na xëy yu weex axarane ni ñu gërëm bi jël yen suraani min sawaarin bu ñuy xool seen palaafi bët yi dafa ñuul wa yabrikaani bu ñuy góor fi sawaarin hum yi dafa ñuul wa yam siyaani bu ñuy dox fi sawaarin seen weye ak si weye ci kawar dafa ñuul kon xar mu rafet la woon xar la moo xëy dafa weex tàll ñaari xar yu weex tàll lañ suur bi ñu weexee nag yàlla taalal leen ci bët yu ñuul yàlla taalal leen ci hóom yu ñuul yàlla taalal leen ci ay we yu ñuul ak kawar ba sa jëweer sabahu ma bi yadihi sharifati sallallahu alayhi wa sallam nag rendi woon na ko ci loxoom bu tedd ba wa qaala ba muy ren mu wax bismillah allahu akbar loolu la wax allahuma haasa anni tabaski bi may ren de samam tabaskee wa xam man lam yadax min ummati ak koo xam ne xamul tabaski sama xeer wi ba yawmal qiyaama waa an hujjee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xasimu màggal leen foral leen réyal leen rafetal leen baxaayaakum leen tabay kii fa innaha ndax kat mataayakum mooy seen waruwaay waaw jël na ci moom ba tey itam aydan mu ne ma min abdin tawajjaha bi udhiyati ila alqibla ila kaana damuhu wa farsuhu wa suufuhu xasanatin muxdaratin fi misaani yawm alqiyaama amul kenn koo xam ne kii tëral na tabaskim mu jublu xibla lu mooy ne deret ja ak kawar ga nekk yiw woo xam ne dañ koy teewalal yowmal qiyaama keroog bi ñuy peese jëfi dana ci soxla bu bëri wa an ibni abbasin marfuan xadis la boo xam ne bii xam ne kawe lool mu wax ne ma min sadaqatin baada silati rahim afdalu min iraqati dammi amut benn sarax gannaaw jokkoog bokk buggan leen di tabaski tey kon jokkoog bokk li tabaski foor foor tey min ci kanamam nañ ko bàyyi xel wa fi hadisin ñëw na ci hadis yatajalla mawlaana fi yawm al-eid borom bi subhanahu wa taala bisab eid bi daf ciy feeñ li yasuura al-ibaada al-mu'minuuna fa ya'tiqu ulufan min al-mujrimin bisab tey bi yàlla daf ciy feeñ yurdu yaa mi fekki am na barab daf ciy góor ay junne yoo xam ne ay bandi lañu woon safara moo yeen si ñoon mooy yërmaande bisab tey bii ak fonke gi tax na mu jéggale wal malaayikatu suhuudan malaaka yépp dañ koy fekkee li yashhadu azima afwihi ngir ñu seede màggaayu njéggalam gi muy jéggale tey xanil abid ci jaami wa sadaqati fi l iidayn afdalu min xayriha sadaqa nag ci bisab tabaski moo gën a yoon fuuf ci beneen bés bu dul tabaski sabiina ci juróom-ñaar fukki daraja saa soo joxee wattu si dugub saraxe dana mel ni juróom-ñaar fukki wattu dugub nga joxe soo joxe téeméer dana mel ni juróom-ñaar téeméer nga joxe wallaahu yudaa'ifu liman yashaa loolu jifewut kat yàlla mooy foondil ku ko neex wa yundabu takbiiru min zuhuri haadha al-yawmi li subhi raabi' sopp nañ ku julli ba pare nga wax allahu akbar ba ca bisab suba si ñeenteel sa du bërëkuli faritin gannaaw julli suba su nekk baat ya nag mooy allahu akbar allahu akbar allahu akbar wa nafsuhu allahu akbar wa taaxiru futuur sopp nañ yéexa dog tey jii lima ruwiya liñ solo annahu yuaddilu siyaama 6000 sanatin koor gi li muy gàtt-gàtt dafay tolloog juróom benn junni at yoo xam ne da nga ko xool wa ihyaaw laylatihi sopp nañ nga dundal guddi bii gi wa tatayyubu yow mi julli si sopp nañ nga laalas kulañ wa tasayyunu sopp nañ nga sol rafet wala fi xaqi man lam yusalli donte kon ku di julli la sax donte kon ku di julli la sax nga sol lu rafet taarlu wal masiyu
wal jahru bi takbiri ila an yaji al imaamu aw yaquma salaatu sopp nañ it dox jëm si julleekaay ba sopp nañ boo àggee nga allahu akbar laa ilaha illa allah wala ko fa la alhamdu ba ilimaan taxaw ngi julli wa man jaa min tariqin fa yaji ila tariqin ku ñëwee ci aw yoon na nga ñibbee ci weneen yoon wa bokkutoo bi nga ñëwee woon wattaqulaa na ngeen ragal yàlla sax ci ala si yàlla mi nga xam ne tasaaluuna bihi da ngeen laayante moom wal arhaama ragaleen bokk bi inna laa kaana xaliman raqiba yàlla mësa dañ dañu fuul suñuy wax ak suñuy jëf waskurullaha kasiran fàttaliku leen yàlla di ko tudd lu bëri laallakum tuflihuna mën naa am ngeen texe wa anfiqu fi sabilillah na ngeen di dugal ci yoon yàlla waalamu na ngeen xam ne annama indakum yanfadu lu ngeen xam lu bëri bëri su ngeen ne day jeex wa ma indallahi baaxin yàlla mu koy joxe tey du doon ñëpp lim xamoon du jeex wa raau salaata bil jamaati day leen sàmm julli ci mbooloo ma comme na ko imaam maam fay daan waxee yàlla ko yàlla gërëm te yërëm bi taharatiha amal labba wa faalul xayra day leen jëf yiw laallakum tuflihuuna kon de xamaan na ngeen texe xamaan na yàlla loolu mooy dëggal rek allahuma salli ala sayidina muhammadin alfaatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaq naasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin